Yàlla di gërëm le chef de l'État le président Macky Sall di gërëm aussi autorités yi nga xam ne ñoo nekk fii ci commune de Boki-Diawé le maire Kalilou Wagué le chef de village Abda Bari de Dounga Ouro Alpha et notre guide le vénéré Thierno Mamadou Lamine Ly qui au-delà d'avoir apporté kii au-delà de bañ ñu ñaanalee ba pare dañu ne dem leen ci fi ngeen bëgg centre bi nekk ngeen dagg lu leen neex donc di gërëm di sant président de la république bi nga xam ne bëgg-bëggam la centre bi nekk dafa ne ci seen liggéey fexe leen ba lépp loo leen mën a def ba liggéey amaale pour xale yi ngeen def ko. Donc loolu waral centre bi ñuy tabax fii ci Dounga Ouro Alpha ñu koy tabax donc président de la république dina fi ñëw bu subaa incha allah tàmbale liggéeyu centre bi. centre bi ñaari njëriñ la am ni ma ko waxee léegi njëriñ bi njëkk mooy jàppale ñu ñun ci suñu liggéey jàppale ñu ñun ci fexe ba spectre fréquence mooy ngelaw li nga xam ne moom mooy tax ba nit ñi di mën a wax ci téléphone yi moom mooy tax ba rajo yi di mën a def ay émissions télévision yi di mën a capter ay images téléphone yi nit ñi di mën a jokkoo donc njëriñu projet bi mooy jàppale ñu ñun ba ñu mën a gérer fréquence su réewum Sénégal parce que fréquence dafa di loo xam ne lu jafe la léegi. lu jafe la de temps en temps ngeen dégg diw naan kii brouillé na ma donc il faut ñu am ay jumtukaay yoo xam ne ñun dinañu mën a jàppale ba kenn mën a bañ a tooñ keneen kii ba ñëpp mën a liggéey ni mu ko waree ci fréquence yooyu ñuy jëfandikoo li tax ñu def fi lu tax ñu def fi centre bi li ko waral mooy ne zone frontalière la mooy ne dañ fi dëkkandoo ak dëkk yoo xam ne ak pays yoo xamante ne suñuy xarit lañu plutôt ñu mel ni Mauritanie ñu mel ni Mali ñu mel ni yeneen i dëkk ak yeneen i dëkk donc suñ ko fi defee dinañu mën a jàppale ci suñu liggéey ba gestion wu fréquence mooy dëkkandoo bi gën a yomb ci mbirum télécommunication loolu mooy fànn bu njëkk boo xamante ne moo waral centre bi ñu koy def li ci topp mooy jàppale gune yi ñu am liggéey xam nga président de la république saa yu ñuy jokkoo def ñu naan ci seen liggéey fexe leen ba xale yu ndaw yi jigéen ñi am fu ñuy daanee seen doole donc projet bi dina andi loolu tam fii ci diwaan bi ci département Matam. projet bi xam nga dafa bëri ay étape bi njëkk parce que projet bi tàmbale nañ ko am na ay at donc étape bu njëkk bi mooy équipement yooyu ñu njëkkoon jënd ci projet bi ñu beesalaat leen gis nga oto yu taxaw fee yi oto yee am na logo ARTP ci projet bi lañ bokk donc équipement yooyu ñu beesalaat leen bu loolu weesoo bu ñu beesalaatee équipement yi ñu tabax centre bi bu ñu paree centre bi du ñu xaar ba ñu pare sax parce que am na beneen centre boo xam ne Kolda lañ koy tabaxee dans le sud may profiter di remercier aussi mon ami et frère le maire Abdoulaye Bibi Baldé bi nga xam ne yombalal nañu pour ñu am terrain bi donc tabaxum centre Dounga Ouro Alpha centre Matam bi ak centre Kolda bi ak équipement yi ñuy jënd yu bees dina tax ba projet bi buñ ko xaymee dina dépasser 1,5 milliard.